jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg teewlu bi seen télévision Sahel TV. Ñu dikk ak yéen ci xabar li ci gën a fës ñu koy dooree fii ci Nouakchott, nekk démb nag fële ca Estate Cheikhoul Boydia, ànd ak ki nga xam ni moom la ñu jël ngir daal di ko def candidat parti UPR, kooku lee di Mohamed Ould Cheikhoul Mohamed, ñu gën ko xam ci Kazouane. Loolu nag ñu amoon ab ndaje bu rëy boobule ñu daal di def fële ci Estate Cheikhoul Boydia. Am nag askan bu takku boo xam ne nag jóge nañu fu nekk ngir ñëw wan seen bopp ak seen cofeel ci ki nga xam ni moom lañu jël ngir def ko candidat ci élection présidentielle, na ngir mu daal di samp ndëndëm. Loolu nag mu doon mbir moo xam ne nag ñu bare ci askan bi daal demoon nañu nag takku taxaw ngir ànd ak moom ci li nga xam ni moom lañu ci lañu soobu ngir nag mu samp ndëndëm. Loolu mu doon mbir moo xam ni bare na ñoo xam ne daal teewoon nañu foofule ñu tuddoon am mbégte ak kontante ci mbir mi nga xam ni fësal nañ ko fële ci Estate Cheikhoul Boydia. Ba tey ñu ànd ak yéen ci discours ki nga xam ni moom mooyul Kazouane, moom nag yëkkati na ay kàddu yu am solo ngir daal di ko wax foofule ci Estate Cheikhoul Boydia. Nag li ci gën a fës mooyu lu soxal nag liggéey bi nga xam ni boobu ba tey nag ñu ngi koy def fii ci biir réew mi. Li ci gën a fës doon mbirum kaaraange, loolu mu doon mbirum am solo, waaye tamit lu jëm ci wàllum réew mi ak lépp lu koy doxal la ak luy indi yokkute fii ci réew mi. Moom loolu bopp na ci mbëbëtam ak lépp loo xam ne dafay gën a dëgër nal lu jëm ci wàllum unité nationale, maanaam àndoo boole nekk benn ñëpp bokk ndey bokk bàyyi. Loolu bokk na ci li nga xam ne tamit fësal na ko ak lu jëm ci wàllum komu réew mi. Loolu tamit soxal na ko mu ni lool, waaye lu jëm ci wàllum diine bi loolu tamit mu ni dana ko aar te dana ci def lépp loo xam ne moo ci wareefam tant que doomu jullit, ngir nag kenn bañ a foowe li nga xam ni moom mooy sunu religion di diine islam. Loolu lépp bokk na ci kàddu yi nga xam ni jot na ko yëkkati foofu lee fësal ko ngir rek wax askan bi. Lii doon na ay tomb yoo xam ni daal bokk na ci li gën a tax ñu daal di ko jël taxawal ko ngir mu samp ndëndëm. Ba tey ñu ànd ak yéen fële nag ca chartum ndeyum réew mi di conseil constitutionnel. Ñoom nag def nañu benn investir daal di jël ki nga xam ni moom mooy Ibrahim Bakay Masoud, ñu def ko mu nekk chef file de l' opposition. Kàddu yooyu nag di wàcce ko foofulee ca conseil constitutionnel ci li nga xam ni yëkkati nañ ko daal di ko jël def ko ki nga xam ni moom mooy Ibrahim Bakay Masoud. Ba tey ñu daal di ànd ak yéen ak waa parti UPR, ñoom tamit gannaaw tey nag amaloon na ab congrès boo xam ne yëkkati nañ ko fële nag ca centre bu El Morabitoun. Loolu nag ñu daal di ko def ngir toog seen biir daal di waxtaan lépp loo xam ne daal dafa soxal la ab parti bi ak nu koy doxalee rawatina ci élection yi nga xam ni moom la ñu jëm. Nag noonu nag ñu daal di am ab bureau boo xam ne yëkkati nañ ko daal di ko tab mu doon ab bureau provisoire ngir ñu daal di ci liggéey préparé lépp loo xam ni dafa soxal la élection yi. Ki nga xam ni nag moo ko jiitee di Seydina Aliou Khouna, moom mu nekk ab jëwri bi nga xam ni moom la ñu dénk wàllum liggéey ak xëyum ndaw ñi. Loolu nag mu bokk ci li nga xam ni yëkkati nañ ko foofule, waaye waxtaan ñoom tamit seen biir ba déggoo ci ay kàddu ci lépp loo xam ni daal soxal na seen candidature bi nga xam ni moo taxaw samp ay ndëndëm ngir élection 2019 yi ñu nekk. Ba tey ñuy jeexal xibaar yi fële nag ca Mali, foofu ñuy wax ni daal gannaaw bu ñu amee woon ay xabaar yoo xam ni ñu ne ki nga xam ni mooy jihadiste boobulee di Amadou Koufa di Paul Massina, ñu waxoon ni moom nag dafa daal di faatu. Waaye nag noonu dafa mel ni am na vidéo bu bees boo xam ni jot nañ koo gis ñoom ngir wasaare ko nag ci réseaux sociaux yi ak fépp ci taskatu xabaar yi, ngir wax ni nag kookulee di Amadou Koufa mi ngi dund. Ba tey nag ci gannaaw xabaar yu ñu jot gis yi ak vidéo bu mu def, ñu ni moom daal faatuwul mi ngi dund. Ba tey nag loolu nekk na loo xam ni nag ñi nga xam ni ñoo fësaloon ab mbir moomu le di ko fësalaat ngir xam le ni daal kookulee di Paul Massina mi ngi dund ba tey. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg teewlu bi seen télévision Sahel TV, di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah ci leen xabaar.